maa ngi leen di xamal kenn ci rab yi ñu mu ndaw te ñu bari xamuñu ko. dafay mucc ci dee lu ëpp ay yoon ci benn ayu bés, lu ëpp li ngay mucc ci dee ci sa dund yépp. déedéet du yàmbi. kii mooy Bari kundu bi. fii mu nekk nii yàmbi cucc nañ ko téeméeri juróom benn yoon te ayubés bi mi ngi sogo tàmbali. kundu yi raguluñu dara. benn tànku Banjuli mun na rëy gaynde. waaye Bari yëgul loolu. kon lu tax kundu yi di foowe luy lore ak tiitaange? ndaxte dañoo dof lool, jégalu dañoo jafe rëy. loolu lañu bind ci sama kayit. doole jooju mu am moo tax mu mën a songu ñaam yi nga xam ne yeneen rab yi dañ leen di moytu daw. seen der dafa dëgg ni feccu sama doom ju jigéen. te ni sama doom dangaru jaan du leen def dara. moo tax su Bari lekkee ñeenti yoon benn bi jaan ju am dangar lay doon. loolu dafa mel ni lu saf kaani. jàmm ngi am ba tey. waaye naka lay dundee su fekkee moom la lu bëgg a lekk tey? likawon yi ñoo bokk ci rab yi gën a tiitlu ci Afrique. dañuy jàpp 80% ci li ñuy rëbb te suñu jàppee seen ñaam dañ koy rey walla ñu lekk ko ba mu dee. xale yi bu leen xool. oh xam naa ne metti na xool. kon ngir ngeen dal lépp dina baar ci Bari. dégg ngeen? bés bu mel ni yeneen bés yi la ci moom. deru kundu bi dëgg na waaye dafa nooy te yaatu lool. ci likawon yi dafa mel ni jàpp bal bu ñu raxkat diwlin. ñu jox leen A+ ci seen pexe jàpp. waaye suñu jéemee lépp ngir daggate kundu bi likawon yi amatuñu pexe. ñu nangu ne daan nañ leen. ñu dem seeti leneen lu gën a yomb rey, lu mel ni Chuck Norris walla ab tànk. dëgg na ni doj.